salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum xarit yeeg am di jàmm yéen ñi baaxoo di ñu topp di ñu suivre si suñu ay émission suñu yaakaar kon ñu dellu si beneen série maanaam ay jukki si kéemaan ak njàngal yi nga xamante ni yoon yàlla Insa jàngale woon na ko ak kéemaan yi nga xamante ni defoon na ko kon tey damay indi waxtaan si ay kéemaan yi nga xam ne yoon yàlla Insa defoon na ko ndax dafa amoon bés mu doon jàngale dafa mu doon jàngale am na ay xutbakat ak ay borom xam-xam yu bari yu fa teewoon te Insa newoon fa di jàngale ak doole di def itamit ay kéemaan di faj ak wéral ñu feebaroon noonu ay nit ñëw jàppoo ci basang nit ku ñu tëral te ki nga xamante ni yaramam yépp dafa làggi woon waaw ñu di ko wuta dugal ci biir kër ga waaye mënuñu ko woon dugal ndaxte kër ga dafa feesoon dell ak nit bunt yaak yépp ni ko kàddu bi waxee noonu waaye gis ñu woon fu ñu ko mën a awale ndax mbooloo mu bare ma fa nekkoon noonu ñu daal di yéeg ci kaw kër ga maanaam xeddi ci kaw kër ga te jaarale fa ki nga xamante ni moom moo feebaroon wàcce ko yoor ko ci basan mu wàcc ci biir kër gi fa nga xamante ni fa la Insa nekkoon di fajaka di jàngale bi Insa gisee seen ngëm maanaam la ñu def mu ne la làggi ka mu ne ko làgg ka sama waay baal nañu la say bàkkaar loolu la ko wax baal nañu la say bàkkaar donte sax kooku dafa ñëwoon ngir ñu faj ko maanaam wér bu yaramam ndax Insa def si moom kéemaan waaye Insa ni ko baal nañu la say bàkkaar naka noonu xutbakat yi ak pharisien yi kilifa diine yi fa nekkoon di warante seen xel naan kii mooy kan bay sosal yàlla ana ku mën a baalee bàkkaar ku dul yàlla ndax yàlla dong mu mën a baalee bàkkaar waaye Yeesu xam seen xalaat tontu leen ne lu tax ngeen di werante ci seen xel ma wax baal nañu la say bàkkaar wala ma wax waa ji jógal te dox lan moo ci gën a yomb waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina si maanaam Insa am na ci àddina si sañ-sañu baalee bàkkaar yi ci kaw loolu mu ne ko làggi ka maa ngi la koy wax maa ngi la koy sant maa ngi la koy digal jëlal sa basan te nga ñibbi nit ka jóg ca saasa ci kanamu ñépp jël basangam ga ñu ko tëraloon ñibbi tey màggal yàlla noonu mbooloo mépp waaru di màggal yàlla ñu ragal tey wax naan gis nañu tey ay mbir yu ëpp xel kon mbokk yi lii laa indi woon tey seddu ko ak yéen si kéemaan benn si kéemaan yi nga xamante ni yoon yàlla Insa defoon na ko si jamonoom te mu nekk si injilu Luc di nekk si waaw si bible bi niñ koy faral di waxee si bible bi la injilu Luc nekk verset saa juróom fukk ak juróom ñaar